بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw ba ñu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi ak ay saxaabaam ak ay ñoñam mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi suivre sunu chaîne YouTube bii di Al Bichara TV ñoo ngi leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon mbokk yi tey dañoo fas yéene waxtaan ak yéen ci benn xissa bu am solo lool. benn góor a ngi nii bu ñàkkoon lool doon dund ci benn dëkk bu sori lool, waaye yàlla sunu boroom daf ko wërsëgalee benn doom bu góor bu am juróom-ñaari at. waaye moom góor gi ak doomam yàlla dafa def ne ñoom rekk ñooy dund ci benn kër ci dëkk bu sori boobee. waaye yàlla ba mu dogalee benn bés góor googu xëy di liggéey comme ni mu ko daan defee bés bu jot, yàlla dafa def mu dégg benn xaj buy mbawi xaj bi dafa foor lool ba mu jaaxal góor googu. ci la jékki-jékki moom góor googu daan ne xaaral ma dem topp mbawu xaj boobu ndax kat loolu nuru ma jàmm. ci la góor gi toppee mbawu xaj boobu topp ko ba yàlla suñ boroom womat ko ci benn dex. moom góor gi ba mu ñëwee ba yegsi ci dex bi dafa gis lu ko jaaxal lool, ndax mu ngi gis benn xale bu am ay at comme ati doomam tolloo ak doomam nekk ci biir dex gi mel na kat kuy waaja lab. waaye bu ko góor gi gisee hésité wul benn yoon pour sauver xale boobu nga xam ne moom la gis ci biir dex gi. ci la góor gi dawee dugg ci biir dex gi génnee ko daal di sauver xale boobee te xoolu ci ndax bu ñëwoon rek dugg dina am lu ko mën a gaañ wala mu am lu ko lor. xoolu ci loolu yëpp da ko def rek te yàlla tax. ba mu sauver xale boobee ba tàkkale ko ak moom si la continuer liggéeyam bi nga xamante ni moom la daan def chaque jour. waaye ba yàlla defee mu wàcc liggéeyam ba daal di dellu këram ci doomam bi nga xam ne moom rek la ko yàlla sunu boroom dénk. ba mu fa toogee ak diir di wax ak doomam di fo ak moom ci la benn waaye daal di nuyoo ci këram googee. waaye waa ji nuyoo nag moo ngi doon waa ji nga xam ne moo gën a riche ci dëkk bi nga xamante ne foofu lañ nekk. maanaam waa ji nga xam ne moo ëpp alal ci dëkk bi nga xam ne waaju ñàkk jëfa lay dund moo nuyoo ci këram. ba waa ji nuyoo dane asalaamaaleykum, fii mooy kër diw. mu ne waaw. mu ne ko man kat sama doom moo ma xamal ni danga ko sauver tey ba muy waaj lab ci dex gi. waaye nag dama bëgg nga xam ne lépp loo soxla rek ma jox la. bu dee or nga soxla ma jox la, bu dee jamaa nga soxla ma jox la, bu dee xaalis nga soxla ma jox la, ndax kat ki nga sauver moom rek la ma yàlla dénk ci doom. góor gi ñàkk gi daal ni ko man kat ba ma koy def alal taxul woon ma def ko, jamaa taxul ma def ko, or taxul ma def ko, dama ko def rek te yàlla tax. ma def ko itam ndaxte dama jàpp ne sama doom bi nga xam ne moom rek la ma yàlla dénk bu doon labi tamit keneen ku ko fa fekkoon dina ko sauver. ba ko góor gi ñàkk gi waxee loolu waa ji daal di yéemu ci moom loolu ndax ngor gi nga xam ne gis na ko ci góor googu. waa ji daal ne ko léegi comme te ne nga soxla woo dara, dama laa bëgg a ñaan lenn rek nga defal ma ko te yàlla rek tax. mu ne ko ay waxal rek, bu dee lu ma mën a def la dinaa ko def bu soobee suñu borom. waa ji am xaalis ji mooy waaju riis yi daan ne ko man kat dama bëgg nga jox ma sa doom bii nga xam ne moom rek la yàlla dénk, ma dugal ko école fayal ko njàngam te ko ci condition yu baax ndax bu màggee kenn mu mën la jëriñ. waa ji ñàkk ji daal di d'accord ak waajoo ji nga xam ne moo ëpp xaalis ci dëkk boobee, ndaxte moom kat ku ko mënoon a dimbali ci doomam boobu la doon wër ba yàlla suñu borom dénk xamale ko ki gën a am xaalis ci dëkk boobee. waaye ba waa ji ñàkk ji nangulee waa ji nga xam ne moo gën a riche ci dëkk boobee li mu ko ñaan, yàlla suñu borom def xale boobu nga xam ne mooy doomu waaju ñàkk gi mujj na dem ci ki nga xamante ne mooy ki ëpp xaalis ci dëkk bi, nekk ci moom mu koy fayal jàngam, mu koy defal lépp li mu bëgg
ba yàlla suñu borom def mu doon mag, doon ab docteur bi nga xamante ni képp kuy faju ci dëkk bi ci moom rek ngay dem, ndax moom kat daanaka xam-xam bi mu am ci wàllum médecine képp kuy yeewoo ci dëkk boobu amuloo ko. mu doon boroom xam-xam bu mag a mag a mag ci wàllum médecine. kon mbokk yi muy mel ne xista bi tey xista bu am solo lool la sax, dañ mën see jàng yu bari itam. bi ci njëkk mooy def te yàlla rek tax, ndax góor gi kat amaana mënoon naa wax ne su ma ñëwee dugg ci dex gi lu ne mën na ma cee fekk, waaye dafa dimbali xale bi sauvé ko te yàlla rek tax. beneen bi ci topp mooy doylu, ndaxte kan moom góor gi amaana bu doylul woon wërsëg bi nga xam ne yàlla suñu borom dénk na ko, donte ku ñàkk la, borom alal bi jox na ko lu ne, teewul mu ne ko soxlawu mu ko, ndax ba may def dama def rek te yàlla tax. kon muy mel ne mën nañu cee jàngee ci biir xista bi nga xamante ni moom la ñu indil tey. bu ci njëkk mooy def te yàlla rek tax, beneen bi ci topp mooy doylu ak gëm yàlla gu mat sëkk. amaana loolu bokk na ci li nga xamante ne xese bi jàngale na ko. kon mbokk yi xam naa tey fii la ñu yem ak yéen ba beneen yoon, dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.